5M TV Sénégal. mbokk internet yi safoo di siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Guy Marius Sagna ma ngay seral xolu sénégalais yi te liggéey bu am solo foofee ci assemblée nationale ci ginnaaw bi nga xamee ne rek daan nañ koy fal mu nekk ab député moom ma ngay liggéey li nga xam ne moom lañ ko falee woon. moom daal ma ngay taxaw di xeexal askan wi di wax li nga xam ne daal moo ñor askan wi lépp loo xam ne daal dañ ko war a wax te waxuñu ko rek mu wax ko. moom daal ma ngay liggéey lu am solo foofee ci assemblée nationale moom Guy Marius Sagna nag seral na xooli Sénégal yi bëree bëri parce que nag lépp loo xam ne daal ñu ko doon jooy ci ab député rek moom mi daal gis nañ ko ci moom mi di Guy Marius Sagna daal ma ngay liggéey lu am solo di xeexal askan wi foofee ci assemblée nationale ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la àndal nekk foofee ci assemblée nationale ñu bëri ci Sénégal yi nag seen xol seet na ci moom mii di Guy Marius Sagna mu nekk loo xam ne nag bettul kenn ndax kat moom yàgg naa xeex ngir réewam yàgg naa xeex ngir Sénégal baax yàgg naa xeex ñi koy téye di ko tëj ci koso yi waaye nag dafa bëgg rek am réewam baax bañ a bokk ci réew yi nga xam ne dañ leen di noot. voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd bi ak 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partagé jaa ngeen jëf ci topp gi ak safo gi ak namoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.